La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Touba di njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall di xalifa général de Baye Fall mooy nuyu murid yëpp di leen jottali ay cant yu ànd ki ngërëm waaye nag cant yi ak ngërëm yi mu jiital ci rakki boppam yi nga xam ni ñoom la bokkal Cheikh Ibra Fall ca ka jiitu ci rakk yi muy Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng muy jëwriñam toog nii ci wetam waaye Serigne Cheikh Fall it mboolem rakkam yi mu bokkal Cheikh Ibra Fall ca bokkal ñoom liggéey bi ñoom ñëpp a ngi nii toog wuy si lii nga xam ni kii fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Amdi Fall moo ñëw tey jii di seet si baatu ndigal bi nga xam ni dan ko koo joxoon mu jox ñu ko mu ñëw tey jii doon ñu seet si ba xam fu nu toll ak baatu ndigal bi waaye di xool liggéey bi waaye indaale ay kaddu yoo xam ni kaddu yu cant la yu ànd ak daggee waaye nag mu teg ko ci loxol jëwriñam Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall ñu gën koo xam Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mu bëgg koo jottali nag ba ñëpp dégg ko waaye balay loolu am na kàddu yoo xam ne Serigne Dame Soda da koo bëgg a wax ci turu Serigne Amdi Fall mu jëm lépp ci bokk yi ñu maase déglu Serigne Dame Soda bu noppee ki nga xam ne mooy soññee ci kàddu Cheikh Ibrahima Fall gi ñu déglu ko. bisimilah mu jottali kàddu yoo xam ne mu ngi bàyyi ko ci Serigne bi jëm ci njabootam gi nga xam ne ñoo toog fi kanamam. Sëriñ bi nee na gannaaw ba mu leen jottalee ay nuyoom nee na mi ngi leen di jottali ak cantam ak ngërëmam di feeñal mbégte mu am si yéen muy li waral tànk yi nga xam ne tey jii jóg na ko ñëw fekk si leen si bërëb bii nga xam ne si ndigalam rek ngeen fi tooge li ngeen fiy defit si ndigalam rek ngeen koy defee. waaye mu xam ne dafa waroon di xëy toog fii fu seen kanam waaye nekk gi ngeen fi nekk te nekkal ko fi doy ko sëkk ba tax na am xelam dal xolam di sedd saa su ne si liggéey bi nii nga xam ne noonu ngeen ko taxawoo te it naka jekk nag noonu rek ngeen ko daa taxawoo muy njabootug Maam Cheikh Ibra Fall gépp li dale si kër Cheikh Modou Moustapha Fall bar si kër Serigne Ngunda Fall ak kër Maam Saliou Fall nga xam ne kenn desut Serigne bi dafa waxoon ne ñu jottilil ko ay cantam ak i ngërëmam si mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gi fi teew jiital si ñi nga xam ne ay rakkam lañ ak i doomam te ñoom ñëpp kenn ku ne feeñal ni jaay nga bokk googee jënd ko ak taalibe li la ñor di lenn rek mooy teewlu ndigalam ak di ko jëfe sëriñ bi di seere ni kenn ku ne ak cofeelam si moom ak pas-pasam akuk dogom ak bëggam nee na dara ump ko si gis na lépp ba tax na nee na yan bii dey li muy niru lu diis nee na woyof na toy si moom bi mu xamee ni yéen ñi nga xam ne yéen la ko bokkal jàppale ngeen ko yan bi ba daanaka moom sax yëgu ko mu ne woon nag dina teew fii fi seen kanam jottali ay cantam ak i ngërëm fedd liwaat lii nga xam ne moo leen boole muy li nu fi indi te bàyyi nu fi rek muy ak taalibe lëggéeyal sëriñ bi. dafa wax ne lii nga xam ne si la nu nekk mooy li nu fi indi rek te bàyyi nu fi ndax li nu jaayante ak sëriñ bi
mooy jox ko sunu bopp àddina ak àllaaxira fas yéene lépp lum nu digal ñu def ko lépp lum nu tereet nu ban saa jaar te kenn ku ne xam na ni Cheikh Ibrahima Fall sunu jàmbaar ja lépp lu mu am ci Serigne Touba rek nangu koo ñaqal te yàlla tax loola rek moo ko may maanaam bëgg ko ba boolewu ko dara waaye nag di ko liggéeyal liggéey boo xamante ni bii yàlla rek a tax mu di ko jëf ba lépp lu fi taxaw ci gannaawam pas-pas boobee rek lañu sukkandikoo ba loolee am li tax yoon wi taxaw ginnaaw Serigne Touba ba fii nu toll jëfi maam Cheikh Ibrahima Fall rek la kon dafa mel ne li Serigne Touba bëggoon Cheikh Ibrahima Fall rek moo ko defal te loolee murit yëpp tey jii si loola lañ nekk di sa jariñu loola nag weesuwut ndigal li nga xam ne mësta wàcc ku bokk ci Cheikh Ibra rawatina ku dib taalibe ndax kenn ku ne moom nga digge woon ak sëriñ bi nag lu mu digle nee na mën naa nekk sëriñ bi lu mu digle rek wax na ni loola lu mën a nekk la waaye ana ñi koy nekkal mooy ñi nangu li sëriñ bi bëgg nangul ko ñi nga xam ne jox gi ñu jox seen bopp sëriñ bi dëgg la ci moom ñi nga xam ne lanu waxoon sëriñ bi ba nu sukkee di joxe seen bopp mooy loonu digal nu def ko loonu tere nu bàyyi ko sëriñ bi wax ne ñi jëfe loola rek ñoo def lii nga xam ne mooy li bëggug sëriñ bi te bëggug sëriñ bi am ci la sunu njariñ àddina ak àllaaxira nekk loolee nag nee na ci ngeen nekk waxtu wu ne liggéey bii ba ngeen ko tàmbalee ak léegi mosu leen see deltu ginnaaw dara mësta des benn coono sëriñ bi mosu ko see yëg ndax taxawaay bi nga xam ne yéen am ngeen ko ci liggéey bii te loola jëwriñ ñi kër Cheikh Ibra Fall yëpp ba ci ñii nga xamante ni ñooy ay cheikh nga xam ne lu Cheikh Ibra Fall masa matal rek ñoom la àndal ba liggéey boobee mel na mu war a mel sëriñ bi kon nee na mi ngi jottali ay cantam li dale ci kër Cheikh Modou Moussa Fall jaar ci kër Cheikh Mor Talla Fall ba ni mu egsee ci kër maam Gunda Fall muy bunt kër yi maam Cheikh Ibra Fall yëpp bu ma ko waxee nag kër maam Saliou Fall mi ngi ci biir ndax du nu ñaar kenn rek lañu kon taxawaay bi sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant jëwriñ yi fi teew ak ñi ñu fi teewal sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm di sant mboolem taalibe yi nga xam ne muy ñi jiite mbooloo nga xam ne danoo àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall di liggéey ba Cheikh Ibra Fall gërëm leen boole leen ak mbooloo sëriñ bi nee na mi ngi leen di jottali ak cantam ndax kenn ku ne sab liggéey agsi na fi moom sa taxawaay agsi na fi moom sëriñ bi neen mi ngi sant murit yëpp nga xam ne fu nu dégg ndigalu sëriñ bi ñoom ñëpp ñu jóg maase taxaw temm ngir bëgg li sëriñ bi digle mu am ni ko sëriñ bi bëggee mooy murit yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant te di leen ñaanal li si dolli ko nag mooy sëriñ bi moo def ab soññee waxoon ni tànkam yii mu ñëw tey dafa ñëw ngir nemmiku leen dafa ñëw ngir siyaare leen dafa ñëw ngir ñaanal leen waaye dafa ñëwit ngir soññi murit yëpp mooy buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp sëriñ bi dellu si di defaat ab soññi si liggéeyub sëñ Touba bii sëriñ bi nee na daa bëgg mu àgg ban jébbale ko ba tàmbali leneen te loola lay tax mu am mooy mboolem ñi nga xam ne ñoo ko séq ñoom ñëpp kenn ku si nekk def si sa loxo def si sa lépp ba mu mat sëkk ba dara du si des sëriñ bi nee na mi ngi fàttali njaboot gi ne liggéey bii njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ko séq nu mu mën a mel rek njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ko ni melal kon mi ngi woowaat ñëpp muy njabootu Cheikh Ibra Fall gi mu ko bokkal di soññiwaat njabootu Cheikh Ibra Fall gépp muy rakki boppam yi moo leen wool boppam wax ni nañ leen woo ñu daje fii fi kanamam wax ne nan woo ñi nga xam ne Cheikh Ibra Fall da leen a gërëmoon gërëm seen maam ñu daje fii wax ne nan woo taalibe yëpp ñu daje fii bu nu ko mënee mu wax ay kaddu yoo xam ne dafa bàyyi ko si moom jëmaat si ñi mu jaboote ñëpp mu njabootu Cheikh Ibra Fall gi wax ne dafa bëgg ñëpp maasewaat jaajuwaat ñëpp takkuwaat ñëpp ñëw samp fi ay mbaar te andi fi seenu njaboot ñiy maçon ñiy menuisier képp koo xam ne kii mën ngaa jàpp si liggéey bi ngir liggéey bi mën a àgg ni ko Serigne Mountakha diglee Serigne bi nee na mi ngi lay soññ si loole te di la ko digal te di ko sakku si yow ñu ànd ko ndax njëriñ li géejul xéewal la goo xam ne gii kenn ku ne xañ nga sa biir. Serigne bi nee na soññee boobu la bëggoon a dolli ñi nga xam ne ñoo fi nekk te naka jëkk ñu jàpp si liggéey bi ndax kat soññee mësta dañ si yoon wi. nu ñu liggéey sëriñ bi dana ñëw sant nu waaye bu nu santee mooy nanu feddliwaat sunu laxasaay nanu gën a jàppaat nanu gën a góorgóorluwaat ba lii sëñ Touba bëgg te digal ko Cheikh Ibra Fall ni mu ko bëggee rek mu amee ko noonee loola nag murid yi rek kay tax mu am kon murid yëpp nañ si jàpp sëriñ bi nee na mi ngi soññi ñëpp ku dikkoon na nga dikkaat
xaar na nga bàyyi loo jàpp te ñëw jàpp si liggéey bii loolu mooy bëgguk sëriñ bi dafa wax ni dafa bëgg liggéey bi àgg ñu jébbale ko ñu santaat ñu leneen ñu nekkaat ci ndax loolu moo jik ab Baye Fall kon nag sëriñ baa ngi sant ñëpp di wax ni mi ngi yeesal kaddu yi sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne mooy jëwriñam wax ni kaddu yi li si def lépp mi ngi si moom soññee baag doxalin waag lépp mi ngi delluwaat si moom mi ngi jaaral cant yi si moom it mu jëm si mbooleem koo xam ne kii sa jëf agsi na si liggéey bii yaa xam foo mën a bàyyi koo waaye daal ñëw nga ak sa jëf ak sa yéene ak sa doole muy liggéey maam Cheikh Fall bii ndax dafa yéene ñëpp njariñ te xam na ne lii géejug njariñ la goo xam ne gii ñëpp mën nañ cee jariñu fii ba addinay tukki kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nee na mi ngi jottali kàddu yoo xam ni ak jéggulu kat la ciy jiital ci wàlluk taalibe ndax ab taalibe daa war a mel ni am néew ci loxoy way sangu ya nga xam ni du aaye benn cër du xam waxtu woon koy sang du xam waxtu woon koy denc day bàyyi boppam ak way dund ya nee kon kàddu yi mu yëkkati nee looy jéggulu noonu yi xam ni rek fii ñu nekk kàddu yu digal rek moo nu fi war a wax loo waaye waruñu fee wax waaye ndigal nag ak topp la ci boo ko jëfee waaye buñ la digalul nag day mel ne ak mooy la te ak mooy du jariñ borom dara kon nag ci ndigalul Serigne Cheikh Fall moom Serigne Modou Moustapha ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mooy jottali kàddu yoo xam ni mi ngi koy jële ci kilifaam di kilifa yoonu Baye Fall yëpp di Serigne Modou Moustapha Fall ñu gën koo xam ci Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Fall ji toog nee na kàddu yooyee nag nee na mel na ni sax dégg nañ ci lu bari ndax sëñ daam li mu wax moom mënee su ca dolli dara xanaa fas ko yéene jëfe rek moo ci des sëñ bi nag nee na jataayam bii jataayub nemmiku si la ak sant si ak gërëm si ak soññee si ci liggéey bi nga xam ni ndigalul Serigne Touba la lu mu jox Cheikh Ibra Fall njaboot gépp bokk ko mu dinu ci seet si rek dinu nemmiku si rek dinu sant si rek nee nag dinu soññ si bu baax a baax soññ bi nag nee mi ngi ciy jiital boppam te xam ni ku amul lu may lenn soo ko déggee dalaa war a xañ sago te ndigal moom Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall magam ja daana wax ni day mel ni balu fetal bu tàkk. day mel ni balu fetal bu tàkk. soo ko déggee. li feeg seddagul guy. li feeg seddagul guy. da nga yaakaar ni ci sa kaw rek la jëm. ndax da nga ko jéem a moytu. kon nag ndigal itam. na kenn ku nekk jàpp ni. lii Serigne Touba digaloon Cheikh Ibra Fall. yow dong yaa ko war a jëfee. buñ ko defee noonu rek. jàpp ko bu baax. nee na dina woyof tooy. ndax ki joxe ndigal li moom. seet na ko ba xam ni. ndigal li mën naa am. sëñ bi moom du digle mukk lu mëntu am. kon ñun ko digal. nan leen fijjiri suñuy laxasaay bu baax. te gën a jaayantewaat nag bu baax. kenn ku nekk yaay jaayanteel sa bopp. jël sa jëmmi bopp ji. jox ko Cheikh Ibrahima Fall. ni ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. loo ma digal dinaa ko def. loo ma tere ma ba ko. loolu kenn ku nekk ci ñun. yaa ko wax. kon nag bu nu sëriñ bi wooyee. waratunoo am ay niig-niigal. waratunoo am jenn yitte. ndax ndigal kat. sëñ Modou Aminta Fall daana wax ni. ndambali aajo la. ndambali aajo nag mooy aajo yëpp ndigal da ko war a damm. danoo war a bàyyi suñu yitte yëpp. ñëw ci yitte sëriñ bii. ndax sëñ bi moom liñ bëgg buñ ko defee. sunu borom defal ñu sunu bëgg. kon nag fu waay mën a nekk tey. ci ndigalul Cheikh Moustapha Fall mii toog muy sëñ Amdi Modou Mbenda. di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji. lu aju
ci réew mi fukki région yëpp ak ñeent. di fukki région yëpp ak ñeent lu aju bitim réew. wala lu aju ci bitim réew bàyyeetul kenn. nee na bàyyeetul kenn de sëñ bi nee na fu waay mën a daal. sëñ bi nee na fu waay mën a nekk tey te wéyee ndigal. tey wéye ndigal jox naa la ndigal. jox na la ndigalul bàyyi la nga nekk. bàyyi la nga nekk ñu ndigal lii. cee ñëw ci ndigal lii ci liggéey bi. jàpp ci liggéey bi ba ni ko borom bëggee mu amee ko. ba ni ko Serigne Touba bëggee mu amee ko ni wala loolu daal mu lay digle. nee loolu daal moom lay digle kenn ku ci nekk nag. kenn ku nekk nag gis na taxawaay yëpp. gis na taxawaay yëpp mboolem rakki boppam yi. mboolem rakki boppam yi bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. ñi mbokkal maam Cheikh Ibrahima Fall kenn desu ci ak mboolem Cheikh yi nga xam ne. ak mboolem seex yi nga xam ni seexaloon seen i maam. Cheikh Ibrahima Fall seexaloon seen i maam loolu itam jàpp nañ ci. nee na ñooñu it jàpp nañ ci kenn desu ci. kenn desu ci day soññee rek. xanaa day soññee rek ñoom daa mënta ñàkk ci kuy liggéey. soññee moom daa mëntu ñàkk ci kuy liggéey waa leen góor. nee na waaw leen góor day mel ni. day mel ni mënut a tax kii bay. mëntu tax kii bay dooleem gën a dolliku. dooleem gën a dolliku waaye xelam mu daal ak cawarteem. waaye xel mu daal ak cawarte dana dolliku bu baax. dana dolliku ci moom bu baax mu gën caa sawar. bala muy def mu gën caa sawar moo waral soññee bi rek. moo waral soññeem bii muy soññee si daal mi ngi soññ ñëpp bàyyi. sëñ bi daal nee na mi ngi soññ ñëpp bàyyiwul kenn jigéen ñi. góor ak jigéen ñu ndaw ñi. mag ñi ak ndaw ñi mu ne daal. nee na daal digal moom. ndigal moom mooy njëriñ. mooy njariñ bu ko jëfee rek. buñ ko jëfee rek jariñu kon digal laa ngi nii. kon nag ndigal laa ngoog suñu dafa bëgg. sëñ bi dafa bëgg waa bitim réew. waa bitim réew ak waa réew mi. ak waa réew mi ñu gis jotaay bii. ñi nga xam ni ñëpp nga gis jataay bii soññuwaat nag. nee ñëpp nañ bokk soññu ko waat ñoom ñëpp ñu jàpp nañ ci. ndax ñoo ñëpp jàpp nañ ci waa réew mi. waa réew mi ñu teew si. ñi ngi teew si wala seen i jëf. boole koog seen i jëf seen i wërsëg. ak seen i wërsëg waa bitim réew. waa bitim réew ñu dajale lañ am. ña ngay dajale lan am di ko yónnee. di ko yónnee waaye day soññee nag. waaye nag day dellu nag tey jii gën ñoo soññi bëgg nag. bëgg nag mu jaajuwaat nag. ñu jaajuwaat nag murit ndax tool yi kat. ndax tool yi kat mën nañ ne amoon na gàllankoor. mel na ni amoon na ab gàllankoor di ko bàddali. ci di ko bàddali bëgg mu àgg. bëgg mu yegg waaye mel ni ba na ci tool yi àgg. waaye mel na ni bari na ci tool yi yegg kon tool yi moom téyeetul kenn moom. kon tool yi moom téyetul kenn de bu tool yi doon nee nañ di dem ba tey sax. nee bu tool yi doon dem ba tey it war na ko fa mën a bàyyi. war nañ ko faa mën a bàyyi ci ndigal li. ñëw ci ndigal li rawatina bi tool yi noppee. rawatina nag bi tool yi noppee nan bàyyi lu ñu jàppoon lu kon murit nañ leen bàyyi lépp luñ jàppoon ñu jàpp ci ndigal te ñëw jàpp ci ndigalu Serigne Touba lii ñu koy liggéeyloo Cheikh Ibrahima Fall. mu koy liggéeyloo Cheikh Ibrahima Fall nee na mi ngi ñaan. sëñ bi nag nee na mi ngi ñaan ci maam ju baax ja. ci maamam ju baax ja jëwriñ Sëriñ Tuubaa ja. jëwriñu Serigne Touba ji Cheikh Ibrahima Fall. muy Cheikh Ibrahima Fall saa borom doole ñëpp ndimbal. yàlla na sa borom dolli ñëpp ndimbal yokk fan yëpp. yokk fan yëpp wéral yaram yëpp. wéral yaram yëpp doole xéewal yi ba mu ni gàññi. dolli xéwali bam ñu gàññi ban jekku ndigal yëpp. ban jekku ndigal yëpp yaa ko jëfandikoo suñu bëgg. yàgg koo jëfe ni ko sëriñ bi bëggee ndax ñun wala ñu fi toog. ndax mboolem ñun ñi fi toog na bokk jenn jàngoro. ñoo bokk jenn jàngoro jàngoro murid moom. jàngoroy murit moom mooy li si bëgg te mënu ko rek. mooy li sëriñ bi bëgg te mënu ko waaye suñu bëgg bu ko mënee. waaye li sëriñ bi bëgg bu ko mënee métteetu ko. dara métteetu ko kon li suñu bëgg yàlla nañ ko mën. kon li sëriñ bi bëgg yàlla nañu ko man yaa ko jëfe lool. te yàgg koo jëfe lool baa ngi sant ñëpp. sëñ baa ngi sant ñëpp ndigal sëñ Cheikh Fall Ndiaye Mbeng. ci ndigalu sëriñ Cheikh Fall mu soxna Ndiaye Mbeng jële ko ci Cheikh Modou Moustapha. mu jële ko ci Cheikh Modou Moustapha sëñ Modou Mbenda. moom sëñ Modou Mbenda jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Fall. di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag bu ñu jógee fii. kon nag nee na bu nu jógee fii yéen ak jotaay bi yéen. ñun dey ñoo ngi ca jotaay bi li ngeen nekk moom. ndax lii ñu nekk ngeen ko jàpp rek. nan ko gën a jàpp rek ñu fi nekkul nag. ñi fi nekkul nag ñu dégg kàddu yi. cay dégg kàddu yi nañ waaj te ñëw. nan waaj te ñëw waaye mën a nekk rek. fu waay mën a nekk ndigal bàyyeetu la ko. ndigal bàyyeetu la fa de rawatina nga di Baay Faal ndigal daal a ngi fii. ndigal li daal mi ngi nii jug na mi ngi fii kon nag ñun bàyyi lu ñu jàppoon lu ne. kon nañ leen bàyyi mbooleem lu nu jàppoon bala noo àdduna jàpp. bala ñoo àddunaa jàpp àdduna kat. àdduna kat boo ko dàqee doo ko jàpp. soo ko dàqee sëñ bi nee doo ko jàpp boo ci dàqee doo raw. boo dàqee ci àdduna it du tax nga raw ca kon nag buñ ko dàq. kon nag buñ dàq àdduna nan dàq suñu borom rek. nan leen dàq suñu borom moom bu ko dawee wuti ko. moom buñ dawee wuti ko dañuy gàttandoo yërmandeem. dañuy gàttandu ak yërmandeem ak ndimbalam. ak ndimbalam kon yoon ba nga xam ne. wan nu yoon wa nga xam ni moo war a gaaw ci sunu dem ci moom. moo gën a gaaw ci sunu dem ci moom teg na ci woo yoon. mu teg ñu ca woowa yoon dimbalul ba naaw ji. dimbali nu nag man aw ca waaye àdduna duñ defal dara. waaye àdduna moom du ñu defal dara lu fi am. luñ fi am bari bari. lu mu bari bari lu ñu jox sëñ bi. lu dul li ñu jox sëriñ bi moomuñu ko wërsëg bi. wërsëg wi ak njaboot gi. ak njaboot gi kër yi. ak kër yi oto yi. ak oto yi ak jur gi. ak jur gi bari bari bari. lu mu bari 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 daan ko fi bàyyi dem. dinañ ko fi bàyyi dem waaye loolu ba na fi dem. wala loolu bàyyi ñu fi dem waaye li ñu mën a taxawal nag. waaye li nga xam ne mënuñoo teqalikoo ak moom ñu ngërëmal sëñ bi. muy ngërëmul sëriñ bi fu ñu mën a jëm rek. loolu fu mën a jëm moom mooy ànd. ñoo ngi moomay ànd fii kat nee fii kat ngërëm lañ fi wut si ngërëm. ngërëm leen fii wut si ngërëmu yàlla. ngërëmul yàlla waaye am lu bari bari. lu fi waaye am lu mu bari bari te amoo fi ngërëm kat. te amoo fi ngërëm day mel ni fanaanoo fi génn guddi. day mel ni fanaanoo fi génn guddi kon nañ fexe am ngërëmal sëñ bi. kon nañ leen fexe am ngërëmul sëriñ bi ñu noo koy ñaan. kon sëñ bi ñoo ngi koy ñaan dimbali nu ba. mu dimbali nu ba ba may tax ñu am ngërëm rek. luy mën a tax ñu am ngërëm
mu awale nu ca woowa yoon xol yi moom nangu na yéene yi mate na ko waaye kartan gi nanu ko ñaanal ba mu nekk ci murit yëpp rek ñoo bokk gën a bëgg nee na bu amee kartan gi luñ bëgg dinañ nu ko def kon sëñ bi neel mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jamono ji nga xam ni jàngoro jëngi fi mi joo xam ni mi ngi dem ak a ñëw ñi di ko wax corona ñi di ko mbas mi waaye nee na noo ngi koy ñaan nga ñaan ci sa barke maam jàngoro ji gën a jeex tàkk te murid yi gën cee mën a mucc ak jullit yëpp ban mën a am lu mën a liggéeyal sëriñ bi ci ak mucc akuk wér loolu noo ngi koy ñaan nanu dimbali rek mbas mii na génn àdduna jëpp ndax biñ ci xoli bindeef yi moom nag bu ñaanee maamam mbas mi dina génn àdduna kon sëriñ Amdi ñaanal sa maam Cheikh Ibra Fall mbas mi génn àdduna ban man am jàmm joo xam ni dinañ ci mën a liggéeyal sa maam ji Cheikh Ibra Fall liggéey la ko yow mi nga xam ni yaa fi jëmmam toog ab jataayam yor kàddoom yor ndigalam boo nu dimbalee rek Fall li nga bëgg lépp dinañu ko man dinañ ko def itam kon nag Fall jërëjëf mbooloo mi ñëpp ngi ni toog ñi ngi maase di ñaan nag sa borom mi nga xam ni mooy def te sañ ca tërewul dara ñoo ngi koy ñaan sa jëmm ji sunu borom bàyyil ñu ko fi nga dollu fee gën a yàgg lool te ànd kooku wér dara bañ laa ma jot xanaa lu dul sa mbubb mi ngay sol sa sang bu baax ba itam di Seex Muhammadul Muntaxa nga ñaanal ko moom itam mu yàgg fi lool te wér ba lii mu naalal maamam ja fas ko yéene liggéeyal waajuram wa mu def ko na mu ko bëggee te kenn bañ koo eggaleel ñëpp a ngi sant de Fall ñëpp a ngi lay gërëm kon ñoo ngi ñaan rek xanaa di sàkku ndimbal rek ak ndollan rek kon nag Fall jërëjëf murit yi foo ay man nekk ndigal laa ngi sëñ bi lim bëggoon mooy ñëw fii toog ba sant ñu gis ñu jaajëfal ñu ñaanal ñu def na ko nag ñëw na mi ngi nii toog Cheikh Ibra Fall sant na yoon wépp ku sa yaakaar ne ci Cheikh Ibrahima Fall ak foo mën a yaakaare Cheikh Ibra ak cantu sëñ Amdi Fall bëgg rek Fall kon nag rek ñaanal ñu Fall ba li nga bëgg rek ñëpp man ko te yàgg koo jëfe lool jërëjëf Fall nee mi ngi jéggalu bu baax nag kaddu yi muy jottali xam na ni moom Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng moo ko waroon a wax da ko wax loo rek mu jottali ko ko waaye nee nag sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi ngi lay sant Fall ci lii nga ko jébbal muy kaddu gi nga ko jox di jëwriñu yoon wii ak liggéey bi kon sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ne mi ngi lay sant bu baax mi ngi sàkku ndimbal nag ci yaram wi nga defal ko ci ak wér akuk man ba li nga bëgg rek mu defal la ko te ànd ko murit yëpp nag nee jërëjëf Fall jërëjëf Fall nee na daanaka li Serigne Falilou wax nee na mat na sëkk de nee xanaa gën a soññi nag suñu bopp di soññi dongo yi nga xam ni dafa bokk ak ñun Cheikh Ibra danoo bokk ak ñoom Cheikh Ibra nee kon ñoo bokk ndigal li kon bu jugee buñ leen gisul dañ leen a war a soññi xamal leen ni leen ñoo ngi ci ndigal li ndigal li nag sëriñ bi da koo jële ci magam Serigne Cheikh Fall jëmb ndax moom day moom la ko Serigne Mountakha Mbacké joxoon mu yor ko di ko doxal ba suñ borom ñëw ak coobareem jële ko fi yee yow mii nga toog toogaay boobee di toogaayub Cheikh Ibra kon ndigal lu bàyyi ko kër Serigne Touba kon ndigal lu bàyyi ko kër Serigne Touba te jaaroon ci Serigne Cheikh jëmb kon ci yow mii lay soog kon ci yow lay soog kon ci yow lay soog nee ginnaaw ci yow lay soog nag yaa fi nekkal njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nee kon fu fi waay mën a nekk na nga xam ni Serigne Amdi Fall a ngi nii toog mi ngi soññi ñëpp
ñi bokkal Cheikh Ibra Fall ñëpp. daanaka nag ñi ci ëpp. waxtu wu ñu xëyee. noo fi nekkandoo ak ñoom. noo fi bokk nekkandoo ak ñoom. ba wàcc jot. xanaa ñeneen ñi kay mooy. taalibe yi nga xam ni. lii sëriñ si def. lii sëriñ si di def. da leen a war. da leen a war. te gisee su leen. ñooñu ñoo war a ñëw. indi seen doole. te indi seen doole. seen addiya. maanaam seen addiya. fii liggéey. ndax fii liggéey la boo xam ni. dafa am lu mu laaj. dafa am lu mu laaj. laaj na ciment. ndax laaj na ab ciment. laaj na fer. laaj na fer. laaj na xeer. laaj na xeer. laaj na suuf. laaj na suuf. ak doole. ak doole. ñi am doole. ñi am doole. amuñu ca lenn. te yooyu amuñu ca lenn. joxe seen doole. Cheikh Saliou nee na ngeen ñëw indi seen doole. ñi nga xam ne xëy na liggéeyu jàmbur da leen a tënk. ñi nga xam ne liggéeyu jàmbur lan yor mu tënk leen. mënuñoo ak si fii. te mënuñoo yëg si fii. ñu làmb ci seen poos. Cheikh Saliou nee na nan làmb ci seen i poos. joxe. ndax loolu it ci la. ndax loolu it ci la. loolu la sëñ bi woote. loolu la kat la sëñ bi di soññee. mooy waral jotaayam. moo waral jotaayam bii ngeen di gis. ndax mënoon naa bañ a teew de. ndax mënoon naa bañ a teew de. ndax jëwriñam bi ji mu fi teg. ndax jëwriñam ji mu fi teg. doy ko tax mu teg ko fi. doy ko moo tax mu teg ko fi. te xam naa ne liggéey bi it. te xam na ne liggéey bi it. bu ñëwul it. bu ñëwul it. biir na ko ni mi ngi dox. biir na ko ni mi ngi dox. kon nag. ñun donga yi ne ci àll bi. ñun donga yi ne ci àll bi. te ne fii war nu. te nekk fii war ñu. daa ngi leen di soññi. sëñ baa ngi leen di soññi. nit nag du nax boppam. nit nag Cheikh Saliou Fall nee na du nax boppam. kon su fekkente ni bii ni sëñ bi dafa woote. kon bu fekkente ni bi sëñ bi dafa woote. liggéey bi Cheikh Ibra bii. liggéey bi Cheikh Ibra Fall bii. liggéeyal Serigne Touba. muy liggéey sëñ Touba. te yow ku dajeeg yow. te yow ku dajeeg yow. maa la gën a gëm Cheikh ni la maa la gën a gëm Cheikh Ibra. nga attana rayanteeg moom. kon nag bu wootee. da ngaa war a wuy si. ak sa lépp. nee loolu daal mooy li nga xam ni. kaddu yi nga xam ni noonu na bu yëgsee dina ko ci dolli. ndax fekk wala waxtaan wi. waaye xam na ni. Serigne Fallilou mii li mu wax. mënee su ca dolli dara. lu weesu soññee rek. kon sëñ baa ngi sant ñëpp. di ñaanal ñëpp. waaye nee na ñëpp ñëw de. toogaayub sëñ Amdi Fall bii kat. dara waralu ko lu dul. bëgg ñoo soññi si rek a tax. kon nag nañ leen dikk. dégg ngeen ko de. fu waay mën a nekk. ndegam ñi nekk bitim réew. ñoo koy dégg. estement ñi nekk ci réew mi. rajo yaa ngi koy wax. télévision yaa ngi koy wax. murit yaa ngi dem ak a ñëw. kon ñëpp a dégg liggéey bi. kon lu waay jàpp ba ko ca xëy si suba jàmm. ku yor semence suba indi ko. ku yor xeer suba indi ko. La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.